إلى رحمة الله السراج محمد إلى خير جاء للبرايا مخلصي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. يصبحه من في السماوات والأرض تسبيحا جميلا. سبحانه هو الله واحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. سبحان من جل عن التسبيح والتمثيل كل ذي جلال عند جلاله ذليل. أحمده وهو أهل الحمد والكمال وأشكره شكر ذي تضره وابتهال وأوحده ذاتا وصفة وفعلا توحيد من لم ير له كفءا ولا مثلا جل عن وصف الواصفين وعن تفكر المتفكرين. والصلاة والسلام على نبي الصفيق الذي أخطار عند الموت أعلى الرفيق وعلى آله وصحبه الفقراء والمهاجرين والأهل والأوطان والذين تبوأوا دار والإيمان ما تساجلت الأطيار على أغصان الأشجار. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله رب العالمين. من gannaaw buñ sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant yàlla di julli ci sangu-sang yi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo tax yàlla bind jaam ñi moom mi nga xam ne moo tax ñu tal ko. ñu ngi sabbal yàlla moom mi nga xam ne mooy borom sell gi mooy borom kéemaan yi moom mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf ak li nga xam ne moo nekk ci diggante asamaan ak suuf. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di xam ne am mu benn buur bu ñu war a jaamu nga am njëriñ ñàkk gaa jaamu nga di jur lor ilallaahu ko dul yàlla rek moom lañ war a jaamu tey suñu ñàkk jaamu ga di ñu jural lor yàlla ñu yàlla musal ci ñu di ko bokkaale yàlla ñu yàlla musal itam ñu di ko nirole ak leneen wala ñu di ko dendale ak leneen. yàlla daal yàlla rek la yàlla la nit la. ñun ñëpp ñu xam ne ay jaam lañ yoo xam ne dañoo war a tënku ci ndigalal borom bi subhanahu wa taala di sant yàlla bu baax ci bis bii nga xam ne mooy bisab ayit bis la boo xam ne bisab sant yàlla la waaye itam bisab sippiku la ci ay bàkkaar bisab defaru la ci suñu diggante yi bisab njëggal la bisab jéggalante la. ñu sóoraale ci suñu borom subhanahu wa taala te xam ne bis bi bisab toroxlu la nekku bisab sañse rek sol lu rafet rendi say xar jëfandiku nekku lool kese de am na leneen lu tax a jóg bis bi muy wàllu defaru sa wàllu àdduna ak wàllu alaaxira ndax ni ko xadis ba waxee laysa al iidu liman labisa al jadiidu innama al iidu liman gufira la. iid daal nekkul ci sol ay yére yu rafet nekkul ci sol yére yu bees. iid daal dëgg-dëgg mooy koo xam ne iid ñëw na nga sippiku ci ay bàkkaar ba yàlla jéggal la yàlla ñu yàlla jéggal suñuy bàkkaar. kon mbokk yi nañu bee salaat suñu pas-pas
nañu beesalaat suñu yéene nañu beesalaat suñu taxawaay ñu xam ne ay jaam lañ te li tax yàlla binduñu mooy ñu ñëw pour jaamu ko waaye fu ñu toll itam ñuy tënku ci lislaam di tënku ci ndigalal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di bàyyi xel aaya ba nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wax na ko mu ne afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun ndax du ngeen bàyyi xel ndax da ngeen a foog ne ndax da ngeen a yaakaar ne man yàlla dama leen a bind wàcc leen ci kaw suuf ngir fo déedéet wala ndax boog da ngeen a yaakaar ne àdduna bi da ngeen ciy sax wa annakum ilayna la turjaun ndax bis dana ñëw ca kanam ñu ne ñu nañ ko waajal bis dana ñëw moo xam suba la wala ngoon la moo xam muy naaj wala muy niis waaye bis dana ñëw boo xam ne yàgg suñu borom subhanahu wa taala yéenay des ndax wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda kenn ku mu nekk ci ñun bis dana ñëw ëllëg yawma alqiyamati da nga wéet ak sa boroom ba nga dem ba yaakaar ne sax yàlla xanaa yow rek la bind kon nag balaa ñoo àgg foofa nañ waajalee fii suñu bopp waajal itam suñuy njaboot loolu toujours dama koy wax fan yii rek maa ngi koy wax ci benn xew njaboot gi nañ leen di bàyyi xel nañ leen di bàyyi xel ci seeni wax ak seeni jëf buñ génnee ak buñ ñëwaatee comportement ya ñuy indi nañ ko xoolaat ndax jamono bari na lu koy nirulu te du moom ñun dañoo am ay royukaay yoo xam ne yu doy royukaay lañ ndax buñ amee suñu kilifa wala suñuy maam yoo xam ne yu mel ni maam Seydi Haaj Malik radiyallahu anhu maam Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu ak ñeneen ñu mel ni ñoom fii ci Kaolack rek maam Ibrahima Niass maam Khalifa Niass ñoom ñooy suñuy royukaay waaye nekkul li ñuy gis buñ bëggee mucc rëcc ci àdduna ak alaaxira nañ fexe ba roy suñu mag ñooñu tënku ci seeni ndigal ci li nga te seeni ndigal kat mooyut mukk ndigalal suñu borom subhanahu wa taala yal nañu yàlla may dégg ak topp na nga xam ne moom la njaboot war a toppee yal na yàlla leeralale ko suñuy xel ak suñuy xalaat ba nga xam ne noonu lañ ci war a tënkoo ndax kat sopp day ànd ak topp ki nga wax ne moom nga sopp ki nga wax ne moom nga bëgg ba jël sa àdduna ak sa àllaaxira yépp jébbal ko kooku fexeel ba tënku ci la nga xam ne moom la tënku woon njaboot gi yëpp yàlla nañ jub buñ jubee yàlla nañ jiboo njaboot gi yëpp yàlla nañ jub buñ jiboo yàlla nañ jiboo kenn ku ci nekk la ngay yëngu yàlla na ci yàlla dugal barke yàlla na ci yàlla dugal tawfiix ci zahir ak ci baatin yàlla may ñu mucc may ñu mucc le ci zahir ak ci baatin ñu ngi leen di jéggalu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ñoo ngi lay jox loxo di la wax nga baal ñu àq ñu déej baal nañ leen yàlla nañu yàlla boole jéggal fa tabarakallahu am na ay kabar yoo xam ne itam moom lañ war a def bu jullee tisbaar ba nopp fii ba bisam ñeenteel ba ca fajar ca lay jeex muy allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd bu jëfee ci yow itam boo ne allahu akbar ñeenti yoon doy na saa boo jullee tisbaar boo jullee takkusaan boo jullee timis boo jullee gee boo jullee fajar kabar yooyu ngay kabar إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وكل عام وأنتم بالخير السلام عليكم إن شاء الله رحمة الله السراج محمد إلى خير جاء للبرايا مخلصيه إلى أحمد الماحي إليه توجهي